képp kuy dugg oto ak ni accident yi bare nga japp ba set dugg ci oto bi ni bismillah mujriha wa mursiha insha allah do ci accident lu xel wa tartar bu bare nga wolit da nga mu ci yow talel ma may len ko ngeen bolek sen guddii talel len way